Dara jambula giantel rek dina ba yalla nanguna amul bayle pey ba fo jar mu metti waye warul tax nga bayyi yonu jambar yonu degeudu yombu ne ci job rek kay fay def ci ful ak fayda poke nya fa duni ding fitiko wala fayla fayla ye fa hafura ayla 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 ye fa hafura ayla chako ena ye fa hafura ayla. Salam alaikum mbokki internet ci bu suñu chaîne YouTube Morala TV ñu ñëwaat ak benen émission rap gal sen dox dajé comme niñ koy défé tay ji wala ñu ñëw fekk ben ndanan bo xamni kenn dotuko présenter wa rémi Khayla Omar mu nekk règlement bo xamni presque dafna lu bari ci rogué ci tundu bi quoi ci côté Morala mais gaay dañ koy suivre partout ci aduna. Tay ji ñu jaakarlo ak mom fasiyene waxtaan ak mom li nga xamanteni wala mom la tecc ci table bi moy album bu mu génné Khayla Omar ñi ngi lay nuyu waaw ma ngi leen di fay di leen jaajeufal ci seen teway bi di nuyu wa Morala yépp wa Morala TV wa tin xamba di nuyu sama fans yi xamba képp kuy bëggee Khayla Omar ma ngi lay nuyu di la jaajeufal di la wax ni xamba rek one love one destiny one hood yaman. Yes, ala voilà comme niñ ko déggé règlement fire bomb lañu wax voilà c'est déglu nañu track yi voilà ala dañ li dug ak yow touti nga expliquer ñu ci sa projet album bi nga xamné génné nga ko yagul dara album bi nan la démé nga expliquer ñu détail quoi. Yeah, album bi MG la tuddu quoi moy mal gouvernance metti wona torop buñu koy génné parce que jamono corona yi lañ ko waron génné xamba mu tombe corona bi ak couvre feu yi affaire yooyu noonu xamba moo tax ñu xaw koo pousé mu génn le premier mujjee génn le premier mai la mujjee génn ñu def promotion ñu def affaire yooyu yëpp. Album bi noo ko tuddee mal gouvernance quoi MG dama ko abrégé wala lan nga ñu mën a détail ci sa projet mal gouvernance. Maanaam projet bi ci ça parle du mal gouvernance que bi ñuy dund saa su ne bi africain yi di dund saa su ne ça parle de ça quoi maanaam noot biñ bi tubaab yi di ñu noot xam nga depuis jamono yi maam ba tey quoi ça parle de ça ak jeunes yi dee ci géej gi xam nga comme genre Macky lu mu defoon lu mu def temps yi rek mooy mu jënd avion bu xamante avion présidentiel bu xamante ne ay milliards la jar lay jar alors que xaalis boobu xajoon na feneen quoi mënoon nañ ko dugal feneen quoi. Ok yeah album bi actualité lay wax quoi li xamante ne mu ngi xew ci dëkk bi li xamante ni waaw zone yi ñu ngi koy dund te mu metti leen xam nga il était temps côté injustice quoi waaw côté injustice côté xam nga bëgg a liggéey mënoo liggéey bëgg ku lay investir say projet kuy investir say projet gisoo ku lay defal loolu noonu xam nga ci yooyu lay wax quoi ak ci combat bu ñuy mëne nii mooy fighting bu ñu nekk nii xam nga ci combat bi lay wax quoi maanaam on va mettre le feu dinañ fight xam nga fight ba Afrique libre quoi Afrique am freedom am peace am xam nga lépp lu mu war am quoi. D' accord l' album MG comme ni ko waxee mal gouvernance voilà mu nekk album boo xam ne 9 titres moo ko composé voilà ñu déglu ci ay son yoo xam ne vraiment son yu am solo la déglu nañ fire bombe lan moo ñuy mën a wax ci fire bombe. Waaw fire bombe mooy xam nga képp kuy xam nga kuy xokatal nit kuy toroxal doomu aadama fire bi dafa war a dal ci kawam quoi. Parce que xam nga rek nee naa gars yi je vais mettre le feu pour combattre l'injustice mooy injustice bu ñu teg néew ju doole yi quoi maanaam xam nga dangay gis fii nii ay genre xam nga ñoom Guy Mayo Sanya ñu leen di jàpp à chaque instant te defal leer politiciens yi ni defal leer nit ñi ni ñii askan bi la ñu xeexal xam nga alors que si loolu noonu ci injustice bi may xeex ci lay bokk quoi maanaam mooy faaya bëndem quoi faaya bëndem képp kuy teg doomu aadama injustice faaya bëndem képp kuy xañ doomu aadama liggéey faaya bëndem képp ku war a tabax hôpital te xam nga defu ko ñu jox ko xaalis bi mu luubal ko def ci lu ko ne faaya bëndem képp ku xamante ni mu ngi xañ sune su Sénégal pour mu mën a am lu mu war a am quoi faaya bi ci loolu lay wax quoi kon xam nga faaya bëndem quoi faaya bëndem quoi bat politicien xam nga ñoom ñëpp quoi faaya bëndem yesaay faaya bëndem dégg nañ ko Khayla Omar moo ko teg voilà mu nekk album boo xam ni dafa riche tellement képp koo xam ne yaa ngi jël sa temps déglu album da ngay xam ni
Aïl Omar, niñ ko don deglo par rapport ak album bi amna évolution quoi tellement. Aïl bon kone album xamni dafa metti. Job nga ko ci manam jamane couvre-feu bi genn amul dara amul nga jël sa temps job ko. Voilà nga genn ko. Tay ji bi nga genné ak légui album bi def ko ci vente ba paré. Yé ñu ci vente dop boba tay ñu ci vente ñu ci vente ñu gorol di jaay ay quelque quoi parce que xamba rek xam nga fi mom Sénégal quoi té gaay tambu guñu jënd ay album quoi mais avec le temps gëmna dina ñëw quoi parce que amna ñu xamanteni mom ay vrai ay guerrier lañ quoi mo len talalé kélé yi xam nga dañ koy jënd quoi parce que gis nañ ci changement quoi gis nañ ay USB nga ko def quoi ay kélé USB lañ ko jaay ñaata waaw lañ ko def diko jaay 4000 5000 francs 4000 francs quoi képp ku ci bëgg mën nga woté 78 452 33 40. Mais actuellement ku ñëw fi paradis dang koy am wala jox ñu mëna amé wala ku ñëw paradis di ko am wala ku ñëw femme gorte xam ba muy suñu galé dina ko am quoi wala ku ñëw xam ba ndut choice dina ko am quoi ku dem BNFM wala jamo dina ko am quoi inshallah. Voilà, album baangi non album Aïl Omar MZ Mal Gouvernance, voilà comme nim ko waxe rek genn na le 1er mai hein. Le 1er mai voilà album bi actuellement kep ko xamni yaangi beug jappale artiste bi nga xamni mom moy Aïl Omar ñëwul soutenir ko ci album bo xamni daf ci finance xaliss mais aussi daf ci joxe xam xamam car machallah joxe aussi solution li nga xamni mom moy jubanti bi rew muy Sénégal reggae. Aïl Omar dama bëgg nga ñëwon ma tuuti reggae quoi reggae moqona reggae Sénégal quoi yeah reggae bi fini mom metti na trop parce que xamba rek pour nga def dara pour nga gis ci ay revenu day metti quoi parce que gaay xamba rek ñu ci luñu nekkon ba tay manam dañoo gëm ni reggae xamba moy lool quoi musique bu yi ki la quoi musique deug du yomb nak du yomb quoi xamba rek tay gaay ñame guñu deug ba tay quoi tan nga ñame guñu deug nak xamba rega pour nga jall ji du yomb quoi manam dina neex nit ñi ñepp dañ koy gett wa morlan yeb mu ñu gett rega mais bu démé ba sa digënté ku la wara financer pour nga am yenn bagage yeah. Pour nga tag yenn événement yi day am ay ki quoi galancor quoi parce que ñom duñ voilà day metti parce que ñom duñu nango deug bi quoi mais album bi kan moko produire album bi man ak quoi Komi ay la concert yi ñu teug ak sama grand bi grand muy grand Edou ak grand Moussa ñom ñoo ci japp quoi xam nga ñu ki ko quoi ñu genné ko quoi ok yo dal manam yo ak sa family sa staff say fans club voilà yene produire voilà non la fa démé exactement quoi ma ak sama wa family ak sama grand yi grand Edou ak grand Moussa ñoo mom sama grand frère lañu quoi japp nañ ci yo ñoo ci japp xam nga album bi genné quoi barça mom waaw xam nga ñaanu papa yi mère yi xam ba rek ak wa mbedd bi askan bi quoi parce que nit ñi bom bo len téwolé xam ba yalla da lay sudoral quoi yalla day taxaw so côté quoi dina metti torop mais xam ba rek on va aller avec quoi ok dina metti mais japp rek téw baye moy Aïl Omar tay ji comme ko wax ci émission rap gas sen do fété wat dim love ko pe Chaco dim lo fun, chaco ha bra fun, chaco gano he fun. Ko pe chach, chaco dim lo fun, chaco ha bra fun, chaco gano he fun. Dema ya fu chaco de brona, home na yin bos gana le bona. Only but si bonga si grow chaiko ben ena habe ya ana chaiko devrana only but si bonga ga si grow game of chaiko devrana chaiko dim lo fun ko be chai chaiko dim lo fun chaiko ha bra Chaco gana el fun, Chaco
fun jago habra fun manifestation yi nga nara teug tay ji genn nga le 1er mai album jot nga def ay show legui lan mo nek sa kanam yeah jot nañ def show le 1er mai jot nañ def show paré di gaay ñew nañ tewal ñu xam ba ñu dund fi def lu nice gaay bëgg carrément fu tol ni dañuy paré ben show laba sawagne fala ci sawagne moy amna ben chant bu ma ñëkkon play sanga sax ci sawagne la ci woy quoi sawagne la ci woy nga am ay fans club sawagne parce que dang fay dem lu bari quoi wa ñoñ mom dañ parce que dañ may bëggé quoi dañ dund sama musique quoi té sa mo fa démé dama yegg ni carrément ñi ñu ngi dund musique ay la quoi ñu ngi dund musique ay la parce que bo da ngay taxaw concert nga commence da ngay tambalé woy rek gaay woy bi yépp quoi concert bobu le 12 janvier la après concert bobu fassiyé nañu def affaire fini mois d'août quoi mais c'est pas encore programmé mais ñu ngi tank yoy quoi mais buñ jogé ci lool non 4 septembre nous serons à Thiès quoi nañ tek concert Thiès fallé ci Palotin bar xam 4 septembre quoi ñu ngoy paré quoi gaay nañ ci bay ñu def boom quoi invité gaay yépp Morland TV gaay yépp xamba radio bien quoi morla yeb ñu babé ko dem ties quoi def affaire fofu non ma sha Allah voilà lool mom kenn duñu fa ñëk moy dañuy top suñu artiste yi nga xamni ñom ñoo nek suñu localité yi tay ay la suba mën na nek kenen ñu pour won nit ñi ni suñu artiste yi ngi def ciego comme niñ ko bëggé kon ay la def nga sa album def nga vente yi ci nga point de vente fiñ ko wara amé kep ko xamni yaangi bëgg jappale Ayla Omar aussi buntu yu ubbe ko na comme niko Ayla waxe bëgg na fi tek ay affaire mënul produit bopam ba paré jémal bopam yéné té nit ñu soutenir ñu ko quoi voilà Ayla fimu ton ni lan ngay mëna wax dernier cadeau yeah affaire bi mom kep ko ci bëgg japp xam ba rek gaay buntu yi kenn teju ko quoi gaay nak ñew japp ci affaire bi xam ba ñu avancer quoi yeah wa di jaajeful gaay yépp xam ba ñu japp ci album bi yépp xam ba ni japp ci album yeb grand Edou ak grand Moussa xam nga ñu leen jaajeful quoi xam nga di gërem wa Komi Island di leen wax ni one love one hurt one destiny quoi di gërem gaay yeb xam nga parce que album bi du ñu ci def xaal rek ñoo ci japp quoi ñi tambalé ci carrière Island bu mu commencé ba nek fi tay xam nga ñoo ñu ñep ma nga leen di gërem quoi di gërëm ñëpp wa Morland TV BN FM gaay yëpp rajo yu nekk ci commune bi yëpp maa ngi leen jaajëfal quoi jaajë ñëpp ñu ngi jaag ci promotion bi quoi yeah man ma gis naa ni xam ba nice quoi te gëm naa ni buñu jàppee rek jàppandoo ñun ñëpp xam ba doorandoo ñun ñëpp lu ñu bëgg nañ ko am quoi ok merci beaucoup mu nekk Ayla Omar ci biir dox daje voilà mu nekk artiste bu boo xam ne aussi mi ngi faat lu bari bari ci reggae fii nii di ko teewal saa su ne di feesal boîte yi voilà chaque fête da ngay gis ni moom mi ngi organiser paré di night club wala feneen foo xam ne aussi voilà danga ko ciy woo kon Ayla Omar mu nekkoon suñu invité ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax one love fire bombay one love fire bandam fire bandam j'ai plus le temps, j'ai perdu assez de temps à se battre pour des gens qui m'ont font gasser mon temps. Fire, je vais toujours mettre le feu pour mes frères de combat, pour tous ceux qui ont reconnu le combat. Fire, je vais toujours mettre le feu pour mes frères de combat, pour tous ceux qui ont reconnu le combat. Yes, give thanks and praise. I love you, you know the place. One love, one hurt, one destiny. Yes,